Acha ñoom ñaar Sa Thiès ak Boy Reef Sa Thiès ak Boy Reef Boy Reef jot na saabu ya avertissement Boy Reef la ak Sa Thiès moo jóge Thiaroye xeex nañu daw na jàpp na ko mu daal di fàq mu bañ mu koy dóor Sa téye na ko Boy Reef a koy dóor Sa a koy wut fu mu jàpp Boy Reef jàpp na Sa jàppagul ma koy dóor ci suuf moom Sa Thiès ma koy dóor ci suuf Boy Reef ak Sa Thiès mu koy biij muy bañ bañan bëggoon na ko jàppaat fa mu jàppoon mu koy jéem a kal mu bañ songale waat mu bañ Sa jàpp na ci suuf Boy Reef ak koy dajale mu koy songale waat Sa kal na ko mu daal di bañ Boy Reef ak Sa Thiès Boy Reef ak Sa Thiès arbitre maa ngi wax ak ñoom waaye Abou Sefa arbitre ba àtte na leen ñoom ñaar ndax jàppante bee tëj lamb jee tëju Sa Thiès ak Boy Reef arbitre sifflé waat na combat ba Sa dóor na ko Sa Thiès dóor na ko Boy Reef dóoraat na ko suraat xeex na ak moom daw jàpp ko Sa Thiès a ngay dóor Sa Thiès a ngay dóor Boy Reef jàpp na dàq na ko kal ko daan na ko lu xew lu arbitre bi wax arbitre sifflé waat na combat ba Sa dóor na ko Sa Thiès dóor na ko Boy Reef dóoraat na ko suraat xeex na ak moom daw jàpp ko Sa Thiès a ngay dóor Sa Thiès a ngay dóor lu arbitre bi wax jox nañ Boy Reef victoire am na ñu d'accordul ak champion bi
Boy Réew daan na ko jël ko man champion la billahi wala daa ko mu demee mais wallahi bëri ni so dama la man champion la fi may bëri ni di sama place dama teel a bëre ba pare xool gars dañ ma teel loxo maa ngi sant nag waa Thiaré gi bu baax waa Réfane maa bëgg Réfane gépp parce que Seydina man borom jom la sama yaay dafa sonn sama kër papa sama yaay dafa sonn sama kër papa maay taaw wallahi asim mais xoolal maa ngi ñaanal ñëpp barki alxuraan non gars yi xam nañ man bu ma jàppee mu jeex man bu ma jàppee man champion la wallahi asim man dama ne la champion la nag booy di balbalu fii film ma booy di balbalu nii nan ma leen jox boobu rek non du ma lim benn booy ay ñam yaa ngi dégg booy yooyu noonu ci kaw noonu nañ ma jël bu bëri parce que Seydina ma maa ngi wax waa Thiaré yëpp di leen sant di leen gërëm wallahi asim man daanaan la billahi wallahi